lañ ci tuumaal Youssou Ndour. fii lañ ci tuumaal Youssou Ndour affaire jigéen. affaire sëkk ak jigéen laa wax de. moom ba léegi yeewu ci yàbbi. Mohamed Ndiaye ak ñi mu àndal respecté wuñ sénégalais yi respecté wuñ Ousmane Sonko mën nga ko bañ a respecté de mais nga am worma ci moom nga xam ne carrément doomu aadama la te am na njëriñ. am journaliste investigation la. lim daan wax te lépp lu mas a wax am na ay sources lépp lu mas a wax am na preuve. lim fi mas a wax yépp gars yi yàpp ne wax ju garaaw la buñ ko jàppee dañ koy tëj ay fan ñu génnewaat ko. lan moo tax ñu koy génne. ça veut dire que la leen wax dëgg la mais dañ ko doon xoqatal ak di ko nëbb jant bi ak di ko tiital. RTS daa bëgg a siifu waaye léegi dama koy bàyyi xel gis naa Pape Alé Niang mën na yóbbu RTS fu sori journaliste la du teg journaliste lenn loo xam ne nekkul yoon du jéem a woote ci télé naan bu fi kenn waxati naan ay cohabitation du ko wax. ku la wax loolu kan la wax Racine Talla. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki internet di 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey ñu ñëwaat ci waxtaan bi ñu amal saa bu nekk ci chaîne bi di ci ànd ak Serigne Saliou Touré jamono ji nag ku ne xam na ne coow li bëri na lool ci réew mi jamono ji Serigne Saliou coow li bëri na lool de actuellement. daanaka saa bu nekk ñuy dégg ay coow yoo xam ne daanaka saa bu ne Sénégal yi ñu ngi ciy waxtaan. xam naa dañuy lay bàyyi nga nuyoo su ko defee nga dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. ok aouzu billahi samii al alim min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides di nuyu xalifa yi nekk ci Sénégal yëpp di ñaanal Sénégal yàlla def ci jàmm te président Diomaye Faye suñu borom kattanal ko moo ko Ousmane Sonko ba lépp ñu naar ci réew mi suñu borom sottil ko. macha allah Serigne Saliou ginnaaw bi nga nuyu pare xam naa dañuy dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi actuellement jamono ji maanaam coow li bari na lool ci li nga xam ne moo di nguur gi waaye itam ak yeneen yoo xam ne maanaam ñu ngi koy nemmeeku ndax yaa yëg nga jamono ji daan nañuy convoqué woolu kii nga xam ne moo di Madiambal Diagne bi nga déggee loolu yow ban jàngat nga ci am ndax jàppoo ne maanaam loolu maanaam dana indi maanaam daal coow parce que bi ñu gisee gars yi di jàpp gars yi di wooloog yooyu noonu ba loolu indi coow ci kii bi. waaw coow dana am waaye nag coow loolu moo gën maslaha boo xam ne dana indi fitna coow li moom danañ ko coow waaye ñaari fan ñett mu jeex ñu koy coow mooy ñenn ci ay mbokkam ci ay journaliste ak ñenn ñi nga xam ne ñoo bokk ci kujje gi ñooñu danañ ko coow waaye Madiambal jàpp gi ñu ko jàpp dama ci kontaan li tax mooy moom ay wax yuy taal réew lay wax Madiambal dafa doon koo xam ne yàgg naa wax ay waxam di dañ waxaloon na fi Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir te lii mu wax nag dafa doy waar ndax dafa sensible dafa wax ci wàllu armée la wax te loolu mu wax mën naa taal am réew mën naa jaxase. mën nga ñëw dikkal ci li mu wax bu fekkee maanaam jàpp nga yenn. li mu wax nag waaw non li mu wax daal ay mbir yi nga xam ne moo xewoon ci affectation beeg yooyu yëpp. mbir yi mu di général Kandé. waaw mbiru général Kandé. day wax ne mbiru politique la ak mbiru foyantoog mbiru. def ak def la. te jàppul ne loolu du mbiru politique. moom dafa war a xam ne loolu mbiru politique la. dafa war a xam ne du mbiru politique mais mbiru armée la te armée nag boo si dee wax da nga war a wax joo xam ne day correct te day jub wax joo xam ne buñ la taajee da nga mën a indi ay preuve ndax armée damay faral di wax naan réew bu baaxee armée la waaye réew bu yàqoo armée la. kon Madiambal war naa bàyyi xel bu baax ci lu muy def te itam nañ ko corriger ba ay moroomam ku nar a yëkkati sa pilim nar cee waxati na nga xalaat ne su ma waxee fii laa jëm ak ku mën a nekk sa ginnaaw nag. mais est-ce que tamit moom jàppoo ne moom journaliste la te maanaam loolu mooy métier am maanaam tas xibaar muy métier am est-ce que amul tamit lu ko leer ci mbir moom ba tax mu wax ko. waaw bu dee am na lu ko leer kay dana mucc. bu dee am na lu ko leer bu fekkente ne jàkkaarloo nag juge yi bañ laaj li ko leer ci mbir mi mu wax ko. bu dëppook li nga xam ne moom la saati tëral bàyyi ko mu dem bu dëppoowul ak li am nag ñu rëq ndiggam rek
ndax moom yàgg na fee indi ay wax yoo xam ne day yëngal am réew. yàgg na fee wax ni Sonko bis bu faloo réew mi sariya bi ñuy dund ñun dootuñ ko dund. yàgg na fee wax ni Sonko bu faloo tarixa muridiyya dañuy am problème. nee na Sonko sunu noonu la xanaa xamoon ne yooyu yëpp bu doon may Sonko damay def plainte contre moom. waaw bu doon may Sonko damay def plainte contre Madiambal ndax ay waxam yu yàgg yu mu daan wax ci Sonko te dara du ci dëgg. léegi nag Sonko moom jamono ji maam Sonko daal di plainte wala itam. doon yow bu doon may Sonko dama koy plainte. te bu ma jege woon ku jege Sonko loolu yàgg na maanaam jàll na. yàgg na waaye wax la joo xam ne moom man na yàqal Sonko lu bari te loolu mën nañ ko tuddee sa diffamation. mooy waxal nit ko loo xam ne xamoo du dëgg diffamation la di mooy nit ki nga ne exemple Baye Salihu moo def nangam te mu leer na nañ def ko wala Baye Salihu jël na nangam te jëlu ko loolu diffamation la Sonko bu ko neexee mën na ko topp ci yoon. waaw am na ci droit. mais buñ wax ne Sonko premier ministre la wala homme d'état la déedéet ak lu mën a xew. comme que Madiambal moo tooñ nañ ko corriger bu ko defee journaliste yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam. classe yi Mamadou Mamen Ndiaye yi. ñu téye seen làmmiñ yooyu ci état bi ni muy doxee donte que ay journaliste lañ war nañoo wax mais nañ wax dëgg te bàyyi sos. mooy yéen da ngeen di attaqué gars yi parce que gars yi ay li ñuy liggéey seen liggéey ndax ay journaliste lan te dañuy liggéey seen liggéey. te am nañ droit maanaam wax ci information yoo xam xëy na xam nañ ci dara. fan lay jëlee ay sources am day jël ci ay nit la koy jëlee ak lu mën a xew. te suñu borom dafa leen wax ni bu leen ab saay-saay indi lay xibaar balaa ngeen koo tasaare neen ko leerlu. ndax lan dañuy bañ ak réccu am ca. li may wax ci loolu mooy gis nga Madiambal Diagne ay waxam man dama yàgg wax ni ay waxam moom jërul sonn ndax yàgg na fi annoncé ne Sonko dana génn heure sangam bi mu nekkee ci prison bi wax yooyu ay kàcc la woon. waaw. mais lu ma dëgg la de. lu ma yem ci moom. Mohamed Ndiaye waxoon na fi it ne soble amut. ñoom lañu topp ci li journal yi bind rek. waaw léegi li journal bi bind ngay topp. moom day def revue de presse. waaw revue de presse bind lay waxaat. waaw revue de presse xam nga man damay déglu Ahmed Aïdara. revue de presse. yaa xool li nga bëgg a lire nga lire ko. revue de presse yi maanaam journal yi bari nañ de boo gisee ne lii du dëgg nga bañ ko lire. ñoom est-ce que man damay déglu maanaam est-ce que tamit maanaam bi ngeen attaqué. damay déglu attaqué maanaam ki bind journal bi. soxna si nekk seen TV. soxna si nekk seen TV dama koy déglu. xam nu mu tuddati kan la ci. ki def revue de presse seen TV. ak si FM kii fàtt naa tur bi ndaw si dama koy déglu ndaw si jigéen si dama fàtt tur bi. léegi damay déglu Mohamed Ndiaye. di déglu Ahmed Aïdara. di déglu ki nekk Walf tam mu sant bopp. di déglu ki nekk Alfayda FM man ñun ñëpp dama leen déglu. dama leen topp bu baax a baax. mais da ngay gis ne kii la muy wax ak kii la muy wax ak kii la muy wax ñoom ñëpp am na si yoo am na ñoo kenn ku ne si ñoom am nga looy bàyyi. mais est-ce que jàpp ne maanaam ku nekk da ngay xool. la la arrangé nga wax non ku nekk da ngay xool maanaam information bi nga xam ne moo gën a fës bi nga xam nit ñi dañ koy topp. ndax ku nekk da ngay xool maanaam nu ne nit ñi toppee tamit. waaw da ngay xool li nga xamee noonu la sa journal di jàllale dëgg la mais ak lu mën a xew li ngay wax nekk dëgg. xam nga maanaam dafa am. Mohamed Ndiaye maa koy def yi da doon fen ci wàllu soble bi mu doon wax te xam na ne day fen na moo ñëwaat dindiwaat comme set di wax ne beneen journal ñëw na nee na soble am na léegi nañ bàyyi tiital askan bi alors que la mu doon wax dëgg. est-ce que journal ba wax loolu tamit. Mohamed Ndiaye yàgg naa def moo wax lu dëgg. Mohamed Ndiaye moom bokk na si ñi gën a sosal imaam Alioune Badara Ndao di ko tuddal ay commando ak ay kenn xamul moom li dal Sénégal moom Mohamed Ndiaye responsabilité mooy ci li dal Sénégal tolof yi ñuy dund. ndax damaa gëm ne tolof yi ñuy dund lenn ci li nga xam ne moom lañ toogoon imaam Alioune Ndao ci la bokk. imaam Alioune Ndao nitu yàlla la wàllu yu yàlla la. imaam Alioune Ndao ay wàllu yu yàlla la léegi nag nga toroxal ko tuumaal ko dugal ko ci foo xam ne mënul sax gis lumière ba pare indi ay mbir yu ko sonal lool ay xeet yu bon yoo xam ne day tourné gis rab yu ndaw yi ay weñ ak yooyu yëpp di deewandoo kooku dana fa bàyyi doomu aadama après ñu génn ko noonu mu def un an faatu. mais man Mohamed Ndiaye moo saar sa dossier bi. damay des ci mbiru moo ko l'observateur. Mohamed Ndiaye moom laan bala ma ci jógee maanaam dina leer parce que tamit moom journaliste la te fi muy julee information ñi koy bind ñooñu maanaam dañuy joxe information te moom waxul information bi maanaam day gis ñu bind mu waxaat. dëgg la bind mu waxaat comme nag bu ngeen attaqué kooku noonu den ngeen tooñ. Mohamed Ndiaye attaqué wuñ ko moom comme ndax xam nga attaqué wuñ ko dañoo riposté ci moom. xam nga attaque mooy. nga fekk nit ku toog jàpp ñàmboram def dara nga attaqué. non nga dal kii defut dara de. non ankay def na. Mohamed Ndiaye ñaata yoon la fi def. nettali li ñu waxaat day nettali waa dëgg la mais am na ci yoo xam ne am na loo xam ne mën na ko bañ a nettali. am na bu la leeralee li du dëgg nga bañ ko wax
gis nga fii lañ ci tuumaal diglu ma fii lañ ci tuumaal Youssou Ndour fii lañ ci tuumaal Youssou Ndour affaire du jigéen affaire du sëkk ak jigéen laa wax de moom ba léegi yeewu ci yàbbi ba léegi yeewu ci yàbbi te pourtant bindoon nañ ci journal yi lan moo tax def presse ko waaw télém est-ce que bëgg nañu jàllale dafa loolu tamit. ok merci beaucoup yaa ngi doog a ñëw nag waaw kay jàllale dafa loolu. waaw kay yaa ngi doog a ñëw ab télé kon comprendre nga. defal nànk kon comprendre kon li ñuy jàllale ñoom ñoo bëgg ñu jàllale ko. yow boo amoon sa télé yow. maanaam tey am ko tuumaal télé lan moo ko tax a jóg fësal xibaar yoo xam ne dana jëriñ askan wi diglu ma yow boo amoon sa télé tey am ko tuumaal tey maanaam yow maanaam ndax di nga bëgg maanaam ñiy fësal télé bi ñiy fësal loolu si sa télé maanaam di ko wane ndax bëgg nga bëgg loolu yëpp. léegi bu ñu tumaalee Mame Alioune Badara Ndao ndax mu fësal ko te ci télé boobu la ko fësalee bi ñu tumaalee Sonko tax mu fësal ko. ndax yow maanaam di nga nangu ñu lay maanaam nga am sa télé ñu la jëg tuumaal di ko ci fësal. waa léegi man maa am sama télé lan moo tax mënumaa correct def loo xam ne ci laa war a nekk ba ku ma ci gis du ma yedd gis nga télé boo xasee def tëju ko liggéey bu rafet la. te ñëpp a ciy kontaan te dañuy ñaan yàlla yokk ko mais war ngaa jomba def lu ñu lay weeree te boo xasee teg télé bi moomatoo ko ci penc mi yow sa scène bi nga xam ne yaa koy yor da ci liggéey ñaan nga yàlla ëllëg mu doon ab télé bu mag. te jàppal ne lu muy gën a avancé xamal ne moomatoo ko askan bee tax nga teg ko fi. parce que askan bi nga xam ne ñoo lay topp di la bàyyi xel ñoom ñooy tax nga continue di def sa liggéey. léegi askan boobu nag lan moo tax mënoo leen respecté askan boobu da nga leen war a respecté nga jox leen cër Mohamed Ndiaye ak ñi mu àndal respecté wuñ sénégalais yi respecté wuñ Ousmane Sonko mën nga ko bañ a respecté de mais nga am worma ci moom nga xam ne carrément doomu aadama la te am na njaboot Mohamed Ndiaye maa ngi wax sax Mame Alioune Badara Ndao mais li mu yàq Ousmane Sonko bu ko yàlla toppee xam fu mu jëm. moom Mohamed Ndiaye moom moo ko yàq Ousmane Sonko. moom moo ko yàq parce que gars yi li ñuy bind moom moo koy fësal. waaw déet dafa la presse waaw déglu ma xam nga yow ci dëkk bi nga nekk déglu ma ci dëkk bi nga nekk. waaw site internet nga yor yàgg ngaa dégg journal yi bind yow fan ngay déggee Mohamed Ndiaye ngay gis mu jël ko fësal ko wax ju mel nag xamee te wax ju ñaaw la ciy wax nag. mais saay moo ko doon bës loo doon. yow boo amoon sa journal tey nga koy bind maanaam tey ñu koy revue de presse maanaam ndax maanaam kay revue de presse moo wax wala yaa wax. kay revue de presse moo wax kay. non. am kay yow yaa bind. waaw defal na ñi wax. waaw xam nga yow journal. xam nga la tribune day bind. l'observateur bind. quotidien bind. Walf quotidien bind. Soleil bind. Yoor bind. fekk ci beneen bi. ban la. Source A bind. ñoom ñëpp bind yow léegi nag nga teg. yaay choisir li ngay titre yow yaa koy choisir. voilà sa directeur ñëw na la kaay lii laa bëgg nga waxal ma ko te directeur boobu nag ku ne xam na ne. Alaaji Assane Gueye damay jaar si turam mësul bëgg patriote yi ñi ànd ak Ousmane Sonko mësul leen a bëgg daf daan wax sax naan xale yi dañoo xamadi moom Alaaji Assane Gueye. loolu moo tekki ne bëggu leen. waaw gis nga ay xale yoo xam ne ci dëgg lañ nekk ci dëgg. waaw est-ce que tamit maanaam ña muy waxal bokk naag xëy na tey ji ñu nekk ci maanaam combat bi di kii nii. ñu nekk ci xale yi nga xam dañuy yàq ñoo nekkoon ci combat bi. maanaam ñi nga xam dañuy yàq alal jàmbur toj est-ce que wax ak ñooñu. gis nga réew mi bu normal doon gis nga est-ce que bi Sonko ak Diomaye Faye bi mu faloo ba léegi. est-ce que dégg nga ñu naan yàq nañ fi dara xam nga yàq dara lan moo ko indi. manifestation moo ko indi te manifestation lu ko indi dañu war a éviter li indi manifestation lañu war a éviter lañu war a fexe ba dootul am. manifestation ay xol yu tàng ay nit yu mer ñoo koy indi te nit ñooñu di manifester ci réew mi lañ dëkk ay carte d'identité lañ yor yoo xam ne Sénégal moo leen ko jox. léegi am nañ droit bu ñu meree génn léegi lan moo tax xale yooyu bu ñu génnee ngay wax li ci gën a doy waar ci mbiru coronavirus bi ma Alaaji Assane Gueye moom damaa yàgg siifur ay waxam yu ñaaw ci xale yi ci jeunesse bi ci patriote yi ci Pastef. ba tey jii nag su ma gisee Mohamed Ndiaye mel ni mu mel daal saa da ngaa kii gars yi di ngeen a teg toor daal. déedéet parce que toor bi ñoom ñoo ko teg seen bopp. toor bi ñoo ko teg seen bopp de. li ma leen di wax daal tamit wax ju wér ak ki nekk kii Sen TV. Fatou Abdou Ndiaye. wala Ndeye Fatou Ndiaye. te mu nekkoon Ndeye Fatou Ndiaye la tudd yaakaar naa. te mu nekkoon soxna Sëñ Assane Mbacké. Sëñ Assane Mbacké patriote. kooku moo nekkoon soxnaam kooku tamit ku doy waar la moom Fatou Ndiaye moom. ma naan Ndiaye ni jaaxal lañ ma.
ñoom lu ne ñoo fi sañ lu ne. Baye Ndiaye nii am na Ndiaye ñu lay seetaan. lu ne ñoo fi sañ te li si gën a doy waar moom tuuma yi muy teg ci kaw nguur gi te demaguñ fenn man moom gën a soof man. yéen tuuma la. c'est que dañuy jàpp ne Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafay ngar daajoo état loolu lañ jàpp ñoom ñenn ci journaliste yi. dafay ngar daajoo état. ngar daajoo mooy xam nga mooy lan. maanaam mooy moom dafa jàpp ne dañuy Ousmane Sonko day jàpp ne lépp état bi daal moom la bu tul moom dara du dox te Ousmane Sonko wallaahi loolu nekkul ci bopp bi. Ousmane Sonko li mu gëm mooy Sénégal bu avancé. Ousmane Sonko fekk benn waay jël ko ne ko kaay yow la yaay nekk sunu candidat bu fekkente ne Ousmane Sonko kooku doy na Sénégalais yi léegi la mooy seen problème keroog maa ngi gis benn waay toog ci benn plateau taxaw ne Ousmane Sonko warul jaar ci kaw tapis bi di ànd ak Diomaye Faye li gën a soof nag mu naan joxañ bi muy joxañ Diomaye Faye da koo metti Ousmane Sonko waxtaan la doon def ak moom de Diomaye Faye waxtaan ñoo seen problème mooy gis nañ Ousmane Sonko ak Diomaye Faye di reetaan dañuy mer gis nañ Ousmane Sonko fas kanamam Diomaye Faye reetaan ñu kontaan waaye loolu nag moo dul am moom loolu du am Ousmane Sonko ak Diomaye Faye li fekk ruux moo ngi am li fekk ñoo ngi noyyi incha allah seen ànd bi du tàqali ko. te la ñu ñaan yàlla mu gën a avancé nag. te ñenn soi-disant journaliste yi nga xam ne dañoo jóg ngir di dal seen kaw nañ ko bàyyi. duñ si jëlee ndam. ak borom 7TV xaw ma nan Ndour Faye. Ndour Faye waaw. moom it fan yëpp ba gars yi di waxaat naan la Macky Sall baale woon dañ koy fayaat ak milliards yooyu yëpp mi ngi gën di wax rek wax ji nag moom da koy xaw a wodd day xaw a neexalaale. waaye maa koy wax fii mënul muusa ko waane jëm kaw jëm suuf day fay. réew mi mënuñoo jël xaalisu réew mi ba pare sàcc ko lekk alalu askan bi ba pare bëgg toog jàpp seen bopp comme si defuñu dara. non. est-ce que Macky Sall bu leen baale tamit du yoon la maanaam ñu bàyyi loolu. Macky Sall lan ngay baale te Macky Sall li ma si gën a soof ba muy baale fekk na mbir yëpp jeex mandat am lépp mi ngi bëgg a jeex nga xam ne ay fan yoo ko ci des ay fan yu néew. muy baale xanaa balaa baale sax au moins mu woo askan bi laaj leen yow da ngay baale moo ko moomu ko Macky Sall nekkul ne ci xaalisu poosam la génn mais defu ko li mu baale moomu ko mi Sen TV di TFM di 7TV ak beneen télé ITV ñoom bu soog ñoom ñëpp nañ génn fay laa wax. waaw nañ génn fay ñëw xam naa dañ njort ne nag damaa ñëw ngir dal journaliste yi mais dalu ma leen damaa bëgg ñu tegaat réew mi ci yoon. parce que li ci ëpp ñoom ñoo ko ngar daajo ngir seen làmmiñ ak seen pilim. jàpp nañ ne yor nañ micro kon yow Pape Alé Niang kon xanaa kon maanaam mën nga xaboole ci wax ji. Pape Alé Niang danaan ñëw di attaqué. Pape Alé Niang attaqué Macky Sall ak yooyu daawul. Pape Alé Niang journaliste investigation la. lim daan wax te lépp lu mas a wax am na ay sources lépp lu mas a wax am na preuve. li tax mu am preuve mooy lan moo tax lim fi mas a wax yépp gars yi yàpp ne wax ju garaaw la buñ ko jàppee dañ koy tëj ay fan ñu génnewaat ko. lan moo tax ñu koy génne ça veut dire que lam leen wax dëgg la mais dañ ko doon xoqatal ak di ko nëbb jant bi ak di ko tiital waaye nag yàlla fay na ko tey moo nekk directeur RTS. waaw léegi nag loolu mooy. mais directeur RTS boobu noonu jamono ji am na ay coow yu ci am tuuti xam naa sax siiwul ñaan Pape Alé Niang amul programme bu baax télé bi du dem ci kanam ak bu ko yoree du dem fenn. waaw du dem ci kanam loolu lañ doon wax de bi Sonko ne Ousmane Diomaye Faye mooy sunu candidat. dañ doon wax naan kii amul charisme bi kii amul caractère tey jii Diomaye Faye lañ yëkkati di wàccee Sonko naan Sonko dañ daan wax naan Sonko moo gën a jekk ci président tey jii dañ naan Diomaye Faye président la moo gën a jekk instant yi di wàccee Sonko problème bi c'est que sénégalais yi nga xam ne ànduñu ak projet bi ñoom ñooy def loolu. surtout waa APR. ba léegi ñu bàyyiwuñ te ñoom nag li ma gëmee ñoom dañoo nar a opposé wu 50 ans. 50 ans 50 ans lañ nar a opposé wu. 50 ans bëri na de. loolu la yàlla dogal 50 ans dana fekk ñun ñëpp màgget incha allah yàlla nañu fi yàlla bàyyi. kon da gis ne maanaam li ñuy wax Pape Alé Niang daal. li ñu koy waxal du dëgg Pape Alé Niang am na xam-xam te journaliste li ma gën a neex ci mbir mi mooy journaliste la du comploter ak benn waay naan nañ ko pes ñaalu jàmbur. kon yow maanaam gis nga RTS sa kanam. ak wallaahi gis naa ko ci kanam RTS daaw moo ko siifur waaye léegi dama koy bàyyi xel gis naa Pape Alé Niang mën na yóbbu RTS fu sori journaliste la du teg journaliste lenn loo xam ne nekkul yoon du jéem a woote ci
télé naan bu fi kenn waxati naan ay cohabitation du ko wax. ku la wax loolu kan ma la wax Racine Talla fii la woote Walf nu mu tudd RTS moo nekkoon directeur bi. ñuy wax naan tey de élection yi amoon muy assemblée nationale. gars yi dafa affaire cohabitation mu woote en direct nationaliste yi. journaliste yi def seen liggéey de mooy leen bu fi kenn wax affaire cohabitation ne leen cohabitation amul Macky Sall gagné na gouvernement bi ñoo gagné alors que waxut dëgg. waxul dëgg parce que du yoon parce que cohabitation amoon na li ñu tax cohabitation am dañoo dem bay sikk sàkk naan benn nit moo leen séparé muy opposition ak pouvoir léegi nag Racine Talla da doon jaamu alal Pape Alé Niang da doon jaamu soxlay askan bi. te tey jii moo nekk ci bopp RTS dañ ñaan yàlla rek mu bañ a soppiku lépp jaar yoon. dafa lànk RTS jamono ji ne muy doxee la daan doxee ba tey parce que dana wax ne RTS maanaam ku nekk ci pouvoir bi la ñuy wane duñu wane leen loo xam ne waaye ankay non Pape Alé Niang daxaa déggoo discours am bi nee na RTS dëgg la RTS man li ma gëm mooy RTS c'est l'état la télé sénégalais yëpp la mais li nga xam ne moom la état bi réalisé di ko def normalement daf ko war a wane. waaye nag ku jéggi ku ci am lenn looy wax ak looy sàkku mën nañ laa wax ne da ngay def. mais gisaguñu waa benn bokk yaakaar nekk fa de. ñoo bëggut. ñoo bëggul est-ce que bu demee dina leen dugal. lii loolu nañ dem rek bu ñu leen dugal ñu xam ne. dugal leen yaakaaruma ko. ankay nañ dem rek. nañ dem bu fekkente ne xam nga loolu sax egg guñ sax Pape Alé Niang. non temps maa ngi gis waa benn bokk yaakaar naan Sonko dictateur di génn di wax. Sonko xam nga dañoo Sonko dictateur. waaw mooy affaire Bah Diakhaté bi. te Bah Diakhaté dafa tooñ. gis nga Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. yàlla na ko yàlla sàmm génn ko fi mu nekk moom Cheikh Ahmad Tidiane Ndao ndax imam la nit alxuraan la moom moo dugal boppam. du ma ne Bah Diakhaté ko dugal mais jégalu na. waaw jégalu na mais nag am nit bu tooñee jégalu moom mën nañ ko bàyyi. mais nag dafa ndànk affaire justice la de. gars yi dañ la wax naan justice amu fi woon mais ab instant yii nii justice moo yor dossier bi de léegi nag dañ ne la 3 juin la ñuy joxee verdict dañ xaabal le 3 juin rek léegi li ma bëgg wax foofu nag mooy imaam Ahmad Tidiane Ndao yàlla na ko yàlla génne Bah Diakhaté yàlla na yàlla def ñu corriger ko la moom ba léegi man fi daa dëggu ca la mu nekk. léegi imaam Ahmad Ndao moom làmmiñam dafa am barke ndax dafa yàgg tudd alxuraan moo tax wax ji siiw ndax man Bah Diakhaté bañ naan wax na barke alxuraan xaw ma woon lu mu wax. mais damaa dem diglu imam Ahmad Tidiane Ndao ma dégg la mu wax ne si Bah Diakhaté la ko déggee ki daa def ay recherche gis Bah Diakhaté ma ne kon ki may Bah Diakhaté nga xam ne Bah Diakhaté làmmiñam amul barke parce que ay sos la si yàgg tudd moo tax kenn dégg ko woon imam Ahmad Tidiane Ndao mi nga xam ne làmmiñam am na barke nag moo wërtoon a dugg ci affaire yooyu noonu. ndax jamono ñeen dafa juum te jéggul la kenn. waaw léegi nañ ko bàyyi kan moo koy bàyyi. kim tooñoon moom. jéggal non kim tooñ est-ce que moo ko plainte plainte wu ko la xanaa yaakaaruma ko bokk parce que bu fekkoon ne moo ko plainte ba léegi journal yi wax nañ ko mais la 3 juin soriwut. ba la 3 juin. dañuy ñëw ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye bi Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye ndax Cheikh Bara Ndiaye jamono ji moom day attaqué gars yi maanaam surtout Thérèse Faye nee na Thérèse Faye xaalis bi mu yor da ko luubal mi ngi tabax ay kër. ba Thérèse Faye daa koy planté ba jamono ji seen mbir mi ngi ci loxoy yoon. maanaam Cheikh Bara Ndiaye maanaam noonu jàngatee ay mbiram. ndax jamono ji moom yàgg na. diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Thérèse Faye. loolu avant seen nguurkat di daanu la woon nguurug ñoom Thérèse Faye ba ma nekk ministre. booba yàgg na mais jamono ji la gën a fës. waaw jamono ji gisoo maanaam dañoo nekk ci maanaam li fës jamono ji mooy. mbir yi ñaar da ci am. Thérèse Faye dafa ñëw ngir jéem a salteel liggéey bi état bi di def. déglu ma bu baax a baax salteel gi mooy nee na Cheikh Bara Ndiaye daf ko tuumaal léegi ba muy nekk ministre Cheikh Bara Ndiaye daan wax jooju lan moo tax pelantu wu ko ci jamono jooja bu ko pelantu woon foofa dañ naan ok léegi nguur gi tëj na ko affaire yi jeex foofu léegi dafa bàyyi ba nguur gi ñëw nag ñu xam ne Cheikh Bara suyee na ci rôle bu rëy ci ay waxam ci campagne am ci ay moyen am léegi nag Cheikh Bara maa ngi ñaan yàlla may ko preuve mu am preuve yi mu doon wax loolu ay ñaan parce que maa ngi ànd ak moom bu fekkente ne moo tooñ maa ngi ñaan yàlla sàmm ko ba àq yi mu war a fay mu fay ko mu jeex bu dee dañ koo tooñ bu dee li mu wax dëgg la nag ñu teg daan Thérèse Faye waaye Thérèse Faye dafa bëgg salfaañe li xew état bi ni muy doxee. buñ ne jàpp nañ Cheikh Bara Ndiaye parce que amul preuve ñu ne dafa mel ne gars yi war nañ de Cheikh Bara Ndiaye ni mu sonnee ci combat bi ni mu ci nii waaye loolu lépp maa ngi ñaan yàlla Cheikh Bara Ndiaye li mu wax mu am ci preuve. est-ce que ñeme naa génn di wax te amul preuve nag. waaw ankay Cheikh Bara
mën naa am preuve mais xëy na source ya muy jëlee moo dul wér. mën naa nekk fa muy jëlee kii. waaw mën na nekk de moom la muy wax jàpp na ne fa mu jëlee dëgg la fekk na la fa mu jëlee du dëgg. waaw moom nag bi muy wax jubluwu ci sos jubluwu ci tuumaal loolu lépp mën na nekk. xëy na ba muy wax jubluwu ci sos jubluwu ci tuuma mais li may wax daal mooy ñi nga xam ne ñoo wër état bi surtout ñi doon jàppale état ñi doon jàppale waa kër Ousmane Sonko yi ba ñu falu nañu éviter di wax loo xam ne mënuñu si am preuve ndax loolu day salteel li tax muy salteel dañ naan làq doom dóor doom ndaxte des bu dee moo am dëgg. bu dee moo am dëgg wax dëgg yàlla nga ko jox àqam. Sénégalais la. te servir na Sénégal doon dëgg lim def dara baaxu ci. waaye nekkoon xamoon naa ne kay doo wax baax na yéen ko ànd na Macky Sall kay moom du ngeen nangu ma def lu baax na saa yi. waaw parce que ñoom li ñu def baaxul. déet maam dafa am yoo xam tey jii dafa am ñoo xam tey jii liggéey nañ loo xam ci réew mi. ñi liggéey kay baat am na ñu liggéey. ñu mais yéen du ngeen nangu loolu. ok am na ñu déedéet nangu nañ ko. déet ko ànd na Macky Sall ngeen am na ñuy nangu Macky Sall nangul nañ ko moo def BRT donte ko baaxul. nangul nañ ko moo tax wax stade donte ko nit ñi lekkuñu nangul nañ ko. nit ñaa ngi lekk kay. déglu ma nangul nañ ko ay ministre am daanañ yor ay oto yu cher te tali baaxul nangul nañ ko ni daana organiser ay xawaaree ki Mumbai ay stade bi ma la tuddal léegi te nit ñi lekkuñu yooyu yëpp moo fi def daana dem di inaugurer loo xam ne peut-être du ko ay mbedd yoo xam ne amul benn sens te ndaw ñi liggéeyu yooyu yëpp Macky Sall moo ko fi def léegi nag danañ ko nangul loolu di dafa tax ay pont yoo xam ne dara baaxu ci ay matériel moom doon nag fi teg waaye dara baaxu ci léegi nag comme que loolu am na nañu fexe ba mboolem ku nekkoon ci gouvernement am ñu indi la teg la xool li nga def su baaxee xayrun su baaxul ñu teg la maa ngi dégg ñu ne président daan nañ nangu maanaam day nangu sax oto yi nga xam ne yenn ci ministre yi yoroon nañ ko maam dañ koy dellu ci daal ndax moomuñu ko. waaw fonction publique la xam nga boo ma jëloon ci sa télé yow may liggéey. comme ni may def di liggéey. bi may ñëw si télé bi da nga ne ma télé bi ne ni lay doxee. nga jël oto jox ma jël téléphone pour samay appel jox ma. daal may wutal foo koo xam ne moo may habillé chaque jour su ma àggee ci moom laay solo saa may def émission léegi lan moo tax su ma demee ba démissionné wala sama contrat ak yow jeex damay yóbbaale sa oto. damay yóbbaale sa téléphone. da ngay wax dangay tontu rek ndax damay continuer di dem ca kam nga daan solal may solal alors que ci sa xaalis la doon jógee léegi loolu mooy fonction publique léegi ñoom lañ yoroon yëpp moomuñu ko Sénégalais yi ñoo ko moom dañ koy delloo Sénégalais yi. dañ koy delloo Sénégalais yi léegi nag ku ci am loo xam ne sa alalu bopp la ci salaire ba la daan fay nga ko jëndee. loolu kay xayrun amul benn problème. mais gisoo ne ndax loolu day jur coow parce que bu fekkee gars yi ñoo laaj dañ ko delloo ña nar a indi coow yi dañ leen jàpp duma leen laa wax duma leen. waaw ku fa ne leen indi coow ñu jàppale duma la maam waxu sa ay tëj dañ lay jàpp boo xam ne citoyen la ba yow ñu ne dañuy ay dictature lañ. loolu kay dina nga wax moom. commencé nañ ko wax sax waaye dictature boo xam ne yow sëñ bi yaa ngi toog di wax lu la neex ñu bàyyi la ci biir ngeen dictature am na. dictature kay boo amoon koy wax ñu jàpp tëj. ab dictature dana toog ñu xool ñi gën a ñàkk ci réew mi mu jox leen bopp. kan la. réew mi ñi fi gën a ñàkk buñ leen doon xool dañ naan baykat yi ñoo fi gën a ñàkk te sunu président baykat la gën a jox bopp. kon est-ce que baykat la woon moo tax. waaw baykat la woon dëgg la waaye léegi moom ci lim jaar. xam méttiwaay ba. xam coono ji. léegi mu ñëw jox leen bopp kooku est-ce que pare na pour sànq askan bi kooku loolu dafa war a dal xel. dafa war a dal xel man bokk li ma gëm. moom jéego yi mu teg dafa war a dal xel. maa ngi gis mi ngi woote ab social. 1er juin waaw. loolu moom maa ngi sàkku sénégalais yëpp ñu def ko ndax réew mi wax na dëgg moom président Bassirou du moom rek moo ko mën a defar. réew mi yow da nga ci am wàll ma am ci wàll keneen am ci wàll. kon nag comme que dafa woote nañu àndandoo kenn ko ne nga tàmbalee sa buntu kër loolu sax nag dafa bokk ci gëm yàlla an nashafatu min al iman. set dafa bokk ci gëm yàlla. léegi bu réew mi setee ñu setal xol yi.
mais ni wàccee boppam gars yi jamono ji loolu ma leen jaaxal ndax neen day génn ñoom ànd ak ñoom ci. waaw loolu mooy doxalinu Omar ibn Abdul Aziz. su nekkul ay dóor rek xafidu su nekkul ay dóor Omar ibn Khattab dóor. gars yi dañoo dóor de. gars yi dañoo dóor de. président gars yi naan kii moom daa wàcce boppam. président nan lay dóoree. président moom la ñu war a dóor muy dóoree pour gars yi naan daa wàcce boppam. waaw xam nga Seydina Omar ibn Khattab maa ngi doon Omar ibn Abdul Aziz waaye Omar ibn Abdul Aziz moom moo ñëkk nekk mu jaddit. noonu la mën a mel waaye Omar ibn Khattab laa lay wax. danaan wàcc si terrain bi. danaan wàcc si terrain bi. di dem ci dëkk yu ndaw ndawaan nekk biir Màkka ak ardu Hijaas bi yëpp. di xool néew ji doole yi. di xool ñi nga xam ne seeni njaboot seeni jëkkër dañoo dem ci armée ba di xool ñi nga xam ne seeni jëkkër dañoo dee. bu ko defee mu leen dimbali ànd ak ñoom daana mel noo xam ne sax boo ko gisee doo jàpp ne mooy amirul mu'minin mooy président jullit ñëpp. mas na toog ak benn waay ji di ko jàmbat naan ko man de Omar yàlla na ma yàlla àtteeg moom Omar moo ñu amee àq Omar ni mu yoree réew mi baaxul. Seydina Omar dégg wax jooju moom moo dem ca magasin ba nga xam ne fa la dund nga nekk mu yanu dund gi ba ki mu àndaloon sax surga bi mu àndaloon def na ko bàyyil ma yanul la ko Omar def na ko mënumaa yanul samay bàkkaar ak boobu mag la sax nag mag la Omar moo yanuloon ba egg ci waa ji ci ndaw si jox ko te bi mu ko joxee après fàttaliwu ko sax ne ko mën naa Omar noonu la tourné waa day dem ndaw si di ko ñaanal naan ko yal na la yàlla teg ci bopp réew mi ndax yaa gën Omar lan moo waral loolu mooy ak jub la ko wan. gis nga président daf ñi ko wër ñoo ko war a jàppale ñi ko wër fu baatam mënul egg tànkam jotewu fa ñi ko wër war nañ faa mën a egg war nañ faa mën a jote waaw. sa kàddu gu mujj nga tàggoo ñu am naa ci leneen lu ma bëggoon wax de ci Ami Ndiaye ñii bi borom kooku dëkk ñii bi. te mu fa wax naan daa ëmboon xam nga ñu gaañ ko. Ami Ndiaye ñii bi. moom affaire góor jigéen boobu mu ne da koo déposé ensemble léegi yooyu noonu xam nga da koo dugal ñu voté ko. mais loolu kay lu baax la. voilà loolu kay dama koy rafetlu. dama koy rafetlu waaye dama ko ci yedd. koy yedd. Ami Ndiaye ñii bi. yedd gi mooy li mu def du dëgg ay kàcc la. xam naa dañ ne léegi moom da ngay wax ay saaga rek ay gàcc la. déet moom jug na pour maanaam dakkal loolu. ñoom ñoo nekkoon majorité bay Birame Souleye Diop di dugal lu mel noonu assemblée pour ñu criminaliser góor jigéen. mais est-ce que tamit waxtaanul ak njëganaayam ba xam. njëganaay mooy lan na jël bu njëganaay ba baaxul na ko lem sànni fóotu ko yuutaa ba leen njëganaay. non waxtaan xam nga nit ki da ngay xalaat bala ngaa def. xalaat ngeen bala ngaa def. yow da ngay xalaat pendant ay mois ba sa nguur jeex. nga ne xaaral ma ñëw xajamal waaye léegi garaawul amul benn problème dugal na ko. ñoom ñooy majorité dañ ko appliquer rek mu jeex. waaw. dinañ ko appliquer xanaa. dañuy fen rek. dañuy fen moom ak ñàkk ko digal ñëpp góor jigéen moom. criminaliser ko loolu ànd sàmm jukki yi defoon nañ ko dugaloon nañ ay kii ba am ay signature kilifa. waaw léegi nag. comme que dem na ba toll fii ñu ne président Diomaye Faye moo yor réew mi léegi Ousmane Sonko moo doon wax naan Ousmane Sonko moo doon contre góor jigéen ñi léegi tey da ko gën a contre incha allah danañ ko jéem a taxaw. bu soobee yàlla kàddu gu mujj gi mooy di leen fàttali rek ku ci am ay ñaan yoo soxla lu mel ne ku bëgg a tukki wala góor goo xam ne dafa am jafe-jafe ci néegu sëyam ci wàllu kawlal bi wala. problème ak soxnaam wala ku bëgg a def listixaar wala gént mën nga ñu woo ci numéro yi 77 343 56 27 waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu wassalaamu ala man ittaba al huda